alhamdulillah Ousmane. oui. am na benn jeune pas. waaw. tabaski xar bu nganda la jënd. kuy bu mag. tabaski jot rek mu rey ko. ñi lekk ko ba suur. ñetti fan rek mu ne jabaram jëlal bopp ak tànk yi nga togg sup nga def ko ci cere bi. waaw. jabar ne ko waaye yow ñi lekk xar bi tabaski bi passé gul ñetti fan encore ñu togg lii man de mënuma ko sonn naa mu ne man de mën naa. waaw. kilifa bi dem rek jël bagage yi supp ko taf affaire bi ñorul. mu yàkkamte wàcce ko rek commencé naan ñeexi di lekk yàpp bi guddi bi rek biir bi commencé kur kar mu jëlee satala bi rek dem duus daw fër may rek fu mu yëkkati sabudoor bi fu mu ne xale yi ne dëgg la xar bi mbëkk na mu ne xaar mu jëlee tasala bi léegi xam naa bu ne dinañ ko dégg mu jël tasala bi kubéer bi léegi mu ne de gis nga waaw waaw xale yëpp kenn déggul mu ne voilà mu defaat mu ne léegi musique la day ànd ak. waaw day camoufler. alors nii la. day camoufler. waaw waaw di nëbbatu. lii mooy système bi boo demee douze rek nga ne xale yi ree rek doo leen problème bi alhamdulilah rabil alamin alhamdulilah rabil alamin. paa bi dafa yàkkam. waaw.